ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. daal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi tataani xibaar à la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, de liker, de commentaires. mbokk yi dañuy teewlu Sa Ndiogou jàngat yu am solo analyse yi nga xam ne def na ko li xew si semaine bi mu nekk révélation yu am solo waaye jàngat yu xóot yoo xam ne def na ko sorti premier ministre Ousmane Sonko bokk na si li tax mu ne liggéeyalul ngir Diomaye Faye liggéeyalul ngir président Diomaye Faye waaye dafay liggéey ngir Sénégal ana lan moo tax mu wax loolu. Sa Ndiogou ñëw na si Pape Djibril Fall mi nga xam ne amoon na ay kàddu yu mu yëkkatu ba tudd baatu yambar jëmale ko si waa Pastef tontu yi ñu ko tontu ginnaaw bi nag demaat na plateau TFM daal di fay tontuwaat moom Pape Djibril Fall loolu dinañ si ñëw ànd si ak Sa Ndiogou waaye Fadilou Keita tamit am na lu ñu xamal que ne Pape Djibril Fall moom dafa bëggoon a bokk Pastef ne lan moo tax duggul Pastef lan moo xew si diggante bi. loolu lépp dinañ si ñëw si biir vidéo bi waaye tamit kàddu yi nga xam ne moom kii di premier ministre Ousmane Sonko wax na ko loolu lépp dinañ koo tëjee ànd si ak Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daal na koy amal. mbokk yi kon dañu koy tàmbalee fii tàmbalee muy démb premier ministre yëkkati na ay kàddu wax. lan moo tax mu ne woon avant le 8 pendant le 8 et après le 8 lu sababoon loolu ñu déglu premier ministre soog a ñëw. ba may annoncé dama doon leeral je vous y aura un avant un pendant et un après 8 novembre. damay bëgg léeg-léeg ñu may déglu ci li may wax amoon na avant 8 novembre moom defe naa mosul am ci Sénégal après 8 novembre nag moom jëfur général la. waaye ñu dalal xelu nit ñi ni loolu dafa amoon benn nécessité il y avait un besoin de clarification léegi les choses sont claires loolu rek la woon besoin de clarification la woon et il fallait ñu poser acte yuy pousser à la clarification les choses sont claires. mu des nag ñu doxal ku yaakaar ni problème bu insurmontable am bu c'est insurmontable am na fi wala nit ñi dootuñu tuddante loolu amul jàmm rek la ñu séq jàmm rek. macha allah jàmm rek la ñu séq jàmm rek di kàddu yi nga xam ni moom la premier ministre yëkkati wane ni bi muy annoncé. day baax lool ci ñi nga xam ne bii kiy wax ñi muy waxal déglu ko bàyyi ko xel ci li nga xamante ni bii moom lay wax parce que daf ne woon avant pendant et après je pense que ni sénégalais yëpp gis nañ li nga xamante ni bii mooy yëf yi ni nga xamante ni bii noonu la demee mu ne maintenant yëf yi leer na. amatut loo xamante ni bii luy lëndëm la loolu di wax joo xamante ni bii jàpp naa ni dalal na xelu ñëpp ñi nga xamante ni bii sopp nañ ko bëgg ko te it xam li nga xamante ni bii moom la ñu toppee nit parce que nit boo koy topp da ngay xam li nga ko toppee lan la. parce que avant que le 8 di ñëw wala avant le 8 am na yu bari yoo xamante ni bi nit ñi comprendre wuñ ko woon am na yu bari yoo xamante ni bi nit ñi comprendre wuñ ko woon mais dafa am loo xamante man jàpp naa ni ñi doon teg ay jéego di def yenn yi dafa am lu ñu bëggoon na def ki nga xamante ni kii moom lay jox premier ministre Ousmane Sonko parce que xëy nañ dégg
président daal di def benn interview boo xamante ni bi journaliste yi dañ ko waxoon doole ji nga xam ni moom la premier ministre am mu ne premier ministre amul benn doole ji mu am li ko may lenn la mooy posture bi mu nekk te loolu nga bañ ko ak nga nangul ko loolu yàllaa ko defal loolu di loo xam ni président wax na ko daal ne posture bi mu am waaye bu ñu xoolee ci wàllu loi amul benn doole mais ginnaaw bi ñu amul benn doole mais da ngay gis mbedd mi ak journal yeeg yépp da ngay gis ñu jékki-jékki jox premier ministre doole boo xamante ni bii gisoo ko ci moom mu am doole boo xamante bi doole bu extraordinaire la ci waxi nit ñi mais booy seetlu da ngay gis ni amul doole ji nga xamante ni bii moom lañ koy attribuer parce que lu yëngu dañuy wax ne moom la mooy jàppalu nit ñi mooy tëj nit ñi mooy def nii nit ñi loolu mooy li nga xamante ni bii moom la ñuy wax ci mbedd mi daanaka président du dara premier ministre mooy def lii mooy def laa mooy def lale mooy dàqulu mooy fal mooy def lii maanaam lépp mu mel ni moom la premier ministre njëkk a def benn sortie daal de wax ni lii xew ci pénc mi bu neexoon président mu dakk li tax defu ko nag xamut lan la waaye saa yu ko neexee saaga yi nga xam ne moom lañ koy saaga ak di ko wax yenn yi bu ko neexee mu dakk daal di wëlbati ko wax président ne ko yow de saa yu ñu la waxee safaan nga jël ay dogal ñu ne mën a mais nit ñi dégguñu ko pourtant wax na ko ci pénc mi mais nit ñi ba tey dégguñu ko ñu ne li xew lépp moom la mu ne ko te saa yoo xamante ne bi yow wax nañ la dara nga jël ay dogal mais dañ naan mën a waaye nag war nañuy xoolante ci biiri bët war nañuy taxawalante loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lu premier ministre waxoon sénégalais yi bi premier ministre waxee loolu ñu bari dañu jaaxle dañ ne waaw Ousmane Sonko lu muy wax nii parce que ñëpp jël nañ doole yépp jagleel ko ne moom la mu dem ba ay ñoñam ñi nga xamante ni bii tey ñoo koy défendre bu ñu defee naka sudul noonu ñu jàpp leen loolu yëpp nekk loo xamante ni bii yu fi xew la nit ñi di ko gis ba noppi nag ñuy togg lenn ci suuf muy coalition bi nga xamante ni bii Mimi Touré la fa président teg ñu koy defar mais ci kaw ñu koy defar ñi ngi frustré waa Pastef njaboot gi nga xamante ni bii ñoo yóbbu président Bassirou Diomaye Faye fa mu nekk ñi ngi frustré wu di mer ñuy jël ñooñ système bi di leen dugal ci yenn poste yi di dàq ñi nga xamante ni bi ñi ngi nekk waa Pastef nga xam ni ñoo xeexoon ba yegsi ñenn ñi jëluñu leen ñi jotoon a jël sax ñu commencé nga gis ni ñi ngi commencé di dañ mais loolu yëpp nit ñi jàpp nañ ni Ousmane Sonko ku ànd ci yii di xew la donc il faut nga am stratégie politique il faut que nga am xarañteeg politique xam liñ la bëgg a def ak niñ la koy defee mais naka ngay génnee ci yëf yi looloo tax le 8 am solo pendant le 8 parce que bi ñu yegsee ci pendant le 8 premier ministre dafa teg ay jéego yoo xamante ni bi tey dafa teg ay fa puus ay pion yoo xam ni faw
lim bëgg mu génn dana génn parce que bëgg na wan Sénégalais yi ne leen président mi taxaw ak yéen jàkkaarloog yéen ne leen bàyyi na politique dafa bëgg a nekk président ñëpp mi ngi politique mais bu ñëwoon wax leen ko mën nañu koo weddi bu ko waxoon dañ koy weddi dañ naan li mu wax du dëgg est-ce que nekkul ni lii mën nañ orienté yëf yi sax daal di koy doxalee neneen kon dafa war a teg ay actes yoo xamante ni bi mooy tax li mu bëgg nit ñi xam ko te du leen ko wax maanaam dañuy jëf parce que am na foo xamante ni fii bu fekkente ni bi riir mi ci pénc mi dominé nañ la ci wax yi da ngay fexe ñu jóge ci cadre wax yegg ci jëf moo tax premier ministre bëmax ñaar ne mënuñoo ànd ak ñoom dégg naa ñuy ruumandaat di wax ne am na benn jigéen joo xam ne moom lañ bëgg a dénk coalition boobu waaye kooku mënu ko ne mënu koo jiite am na benn ministre boo xam ne xel teey na ci li nga xam ne moom lañ ko dénkoon ñu ngi koy lijjanti premier ministre bu la waxee xel teey na xel nekkul ni dafa teey parce que am na ay xibaar parce que fi mu nekk au niveau d'information maanaam day bañ a jiitu paaka ci mbaram waaye xam na li xew donc musulu ñel la loolu ba noppi nag wan ne benn mbir daal ne ñun ñi woote jub-jubal jubbanti mënuñoo ànd ak ñoo xamante ni bii ginnaaw bu ñuy jàpp ay nit ci ne dañuy nekk ci ay tappale mënuñu ànd ak ñuy tappale loolu mooy li nga xamante ni bii moom la teg pour que li nga xam ni moom la bëgg mu génn léegi moo tax bi nga xamante ni bi président bind na communiqué bi Mimi partagé ko loolu mooy pareen saay gis nga nit su la jiitoo di def loo xamante ni léeg-léeg da ngay teg ay actes yoo xamante ni bi boo ko tegee li nga xamante ni bii moom mooy réaction bi nit ki di def moo lay wan état bi nit ki toll bi muy def jëf ji parce que boobu pour marquer territoire am premier ministre dafa jéggi territoire am dugg ci territoire président de la république dugg ci territoire am mais tout en restant ci territoire am moom ci territoire politique la ne président mi ngi politique bu fekkoon ne président politiqueul bu tegee jéego yooyu du ko fa fekk mais le fait que mu bëgg a montrer nit ñi ne kii ci politique la ne moo tax bi mu defee rek président xàmmeetul ni président la décret la am fii mi ngi ci parti politique mi ngi dugg ci ay coalition politique li nga xam ne nee woon na sénégalais yépp ne nekkatuma ci fii bu jël fi ay dogal yoo xamante ni bii jaawale na jël dogal yi nga xam ni moom la war a jël parce que fii dogal bi dogalu politique la te dogalu politique bi président daf ñu waxoon nañu nekkatut ci lii léegi bi mu tegee jéego bi ñu bari suivre moo tax Ousmane Sonko la plupart day wax ne bàyyi leen ma di leen joxoñ jant bi laa leen di joxoñ nga topp sama baaraam bi ngay xool sama baaraam bi boobu bi président defee communiqué bi ñu bari dañu ne oh là là dañu mer parce que lu tax ñu mer dañ ne lu tax président di weddi Ousmane Sonko ci penc mi moom la nit ñi mer mais xamuñ ni Ousmane Sonko li mu doon wut mooy ñu xam ni ki ne woon du politique mi ngi politique loolu la Ousmane Sonko bëggoon moo tax mu ne maintenant les choses sont claires maanaam yëf yi leer na lépp leer na donc léegi ku ne mën ngaa jaar sa yoon waaye nag nañu xam ni yëf yi leer na ki ne woon politique wut démissionné naa ci parti bi mi ngi ci terrain politique kon léegi ne ko ñëpp xamee noonu
loolu stratégie politique la maanaam par saa yi nit ki jël sa doole ak sa kii xeexee la ko noonu la Ousmane Sonko def parce que dafa def loo xamante ni bii ki koy def bi mu koy def defe na ni mi ngi def kii lu ko naqari te fekk ne li mu koy pousser pour mu koy def bi mu koy def loolu la bëggoon a won penc bi moo tax politique xalaat la xalaat bu ñaw bu xóot moom la c'est Ousmane Sonko jàpp naa ni ñoom ñi nekk ak moom ñi ñëpp ñu bari am na lu bari lu ñu umpale ci moom maanaam am na lu ñu xam ci moom mais am na lu baree bari lu ñu umpale ci moom maanaam parce que boo xoolee ñëwul di leen ko tuumaal mais dafa fexe ñoom ñu jëf ñu politique ci penc mi mais ñëwul di leen tuumaal ne way bu doon keneen mën a wax ne non président am na yoo xam ne mi ngi koy def mi ngi nekk di politique mais loolu boo duggoon ci terrain boobu da ngay daanu mais il faut que mu defloo ko pousser ko mu teg acte politique ci penc mi pour nit ñi mën a comprendre exactement daan ne voilà kon ndekete kii kon mi ngi ci politique léegi nag le fait que mu nekk ci politique ñu ko doon nëbbu moo permettre li mënoon a xew yépp di xew ñëpp di diaboliser Ousmane Sonko di ko wax lu ne nit ñi di wax ñi nga xam ne ñoo koy saaga kenn mënu leen a def dara maanaam faale wuñ leen ku ñu jàpp ñu ne Sonko la ku ñu kii ñu ne lii la donc mu nekk loo xamante ni bii après le 8 la loolu dagg kenn dootu fi jàpp nit ñu ne Sonko la ba gis nga ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall mi taxaw wax ne Ousmane Sonko léegi ku ko neex wax lii bul ku mu neex kii parce que léegi ñu ne gaynde gu màggat la lii ak loolu ñooñu bi ñuy wax loolu pour ñoom dañuy saboter Ousmane Sonko mais ñi ngi koy raxas liñ ko taqaloon la ñuy raxas la ñuy jaar di dindi di wane ni léegi waa ji li xew yépp ak lu war a xew lépp Jomaay la maanaam ci liñ ko doon taqal pendant ay weer ñëpp di ko fa yóbbu di ko taqal maanaam après le 8 la Ousmane Sonko sanguwaat doon beneen Sonko muy ban Sonko muy Sonko bi sénégalais yépp xamoon Sonko bi nga xamante ni lan moo ko intéressé mooy le projet ci laa ne ci laay liggéey ci laa concentré wu te loolu kenn mënu ma cee dindi loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li fés muy Sonko bi nga xamante ni bi bu toogee primature ba ndëgg ni ko fa wàcc mooy projet bi nga xamante ni bi moo wax nit ñi ne ànd leen ak Jomaay dana toog di aar projet boobu continuer di ko aar leen nay mën a tax ñu ne ko di jóge fi muy ki nga xamante ni ki am na décret daal ne ko bëggatuma la fi waaye moom amul pour tekki ndomba tànkam te xam na loolu moo tax mu continuer nekk fa donte wuutee naag ki nga xamante ni kii tey moom la tànnoon gis-gis waaye nag du tere fekk mi ngi fay mën a toog di gérer li nga xamante ni bi mooy yëf yi mu continuer di ko def mais nag set na wecc ci liñ ko daan tuumaal démb ak lu war a jëw ci kanam parce que même loolu waxaale na ko ci assemblée nationale bi ñi ñu jàpp di parax yi tëj leen ñëpp ne Sonko la ñi ñu yóbbulee instruction yëpp taxaw na ci assemblée nationale ñaawlu ko daal di ne waruñoo doxalee nii yëf yi te ay nit yóbbu leen instruction te fekk de amoo benn loolu warta demee noonu loolu tamit mi ngi lay wanaat encore une fois di la wax ne la lii xew nii ñii ñu tee ak nii yëf yi demee sama yoon nekku ci donc kon Ousmane Sonko montré na ni ay discours démbam ci la nit ñi bëggoon a sukkandiku daal ne ni mu meloon ci opposition nañu jaar foofu parce que ku jóg ne waaw waxoon na ni dinañ tëj diw ñu ngi nii di ko tëj mais loolu yoon moom moo lay tëj bu fekkente ni bi yëf yi jaar na fi nga xamante ni fi fa la war a jaar
kon wane na moom ni nga xamante ni bi noonu la ko bëggee, même bu yëf yi di am ni nga xam ne noonu la ko bëggee wane na ko. En tout cas loolu nekk loo xam ni njàngat bu am solo mooy li nga xam ni moom la premier ministre def démb, leeral. Defe naa ni démb ñi nga xamante ni bi meroon nañ yëpp ci bi Mimi Touré partagé lettre bi ko président bind wax ko ne ko yaa jiite kii bi ñu comprendre kenn meratut. lu tax kenn meratut mooy ndekete ki bind ak ki partagé yëpp ay patriote lañ, maanaam patriote moom lañ Sonko lañ doon liggéeyal. ñooñu ñoom ñoo gindi patriote yi. ndekete yoo li ñu def noonu yëpp c'est pour leeral patriote yi ne ñun ci lii lañ ne. te loolu la Sonko bëggoon sénégalais yi xam ni ci lii ngeen ne, parce que bi mu njëkkee taxaw wax nit ñi dañuy salfaañe ay waxam. donc il faut que nag comme que wax naa ñu salfaañe samay wax ñii il faut ma jëfloo leen. donc looloo tax mu jëfloo leen ñu jëf ci penc mi sénégalais yëpp comprendre. Maintenant tout est clair. mbokk yi ak xarit yi, premier ministre Ousmane Sonko wax na aussi ci Guinée-Bissau, wax na ci xalaatam ak gis-gisam. ñu déglu premier ministre Ousmane Sonko soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie. ci wàllu la xaw Guinée boobu duma ci sori parce que dafa relever ci prérogative bu président de la République. defe naa démb def nañu communiqué gouvernement, CEDEAO def na communiqué, waaye li ma ci mën a gàttal rek mooy am na ñun ñëpp sañ-sañ ne nag li xew Guinée ñëpp xam nañ ni ko mbind te teguwul fenn. te la ca gën a gàtt nag mooy benn nañu yeggali processus ba, commission ba wax kan moo gañe. ñaar ña ñu jàpp rawatina Domingos Pereira nga xam ne du woon sax candidat, ñu jàpp ko ba xañ ko ay médicaments am nañ ko bàyyi te delloo ko ay médicaments. loolu moom du ma ci sori. la ca des nag mbirum CEDEAO ak ñoom seen sama xalaat li ma ci xalaat xam ngeen ko. voilà la xew Guinée ñëpp xam nañ ni la fa xew combine la. di kàddu yi nga xamante ni bi moom la premier ministre wax ci penc mi muy kàddu yoo xamante ni bi nag kàddu yu am solo la, parce que li tax kàddu yi am solo mooy mbirum élection dafa doy waar trop, rawatina peuple bëgg dara mu am neneen noo xamante ni bii président ba fa nekkoon doxalee na ko, muy Embalo, muy doxalin boo xamante ni bii ñaaw na ginnaaw bi nga xamante ni bii perdre na élection yi. ñu organiser li nga xam ni moom la ñu organiser, tout le monde gis ni lii kat doxalin bi ak ni nga xam ni noonu la demee, wax dëgg fa yàlla waroon naag dëgg liñ ñu wax ni moom la. parce que boo xoolee fay président boo xam ni ma nga toog fa mu toog yorub téléphone am di woote ak a waxtaan ak a expliquer ba noppi naan dañ maa coup d'état, xam nga ni loolu waroon na lool ak li nga xamante ni bii moom la ñu xam dëggantaan ci li nga xam ni mooy coup d'état. loolu nag bu amee kàddu yi premier ministre yëkkati dafa am njariñ lu am solo, parce que Embalo non seulement mi ngi dafa ñëw Sénégal, te loolu baaxoowut parfois di am ab président boo xamante ni bii coup d'état nañ ko mu dem ci dëkk bi sës ak ñoom frontière mu fay faral di dem. yooyu par yenn saa yi day xaw a doy waar. léeg-léeg da ngay dem ci dëkk boo xamante ni bii sax parfois frontière wul leen, parce que loolu mooy gën a dal xel, te puis mooy gën a mën a tax dëkkandoo gi ngeen dëkk mu gën a mën a dëgër. moo tax Embalo ñëw Sénégal ci wàllu bu ñuy xool côté boobu loolu baaxul. léegi parce que li tax baaxul mooy dikkam Sénégal
day tax sunu peuple yi diggante Sénégal ak Guinée-Bissau peuple Guinée-Bissau am lu mu bëgg da ngay imaginer rek tey bu fekkonte ni bii tey Macky Sall defoon na lu ni mel ñu jekki-jekki ak fi sénégalais yi tolloon ci mer mu def lu ni niru ba noppi wëlbatiku daa dee dem nekk fii ca Guinée-Bissau bu boobaa mën na doy waar ci peuple yi nga xamante ne bii ñi ngi dund fii ci biir réew mi li tax waxu premier ministre am solo nag mooy ginnaaw bi Embalo ñëwee fii président dalal ko indi ko fii peuple Guinée bi ci wax ji premier ministre wax dina tax doomu sénégalais ya nekk Guinée duñu leen xoolee nenn ni maanaam doomu sénégalais ya nekk Guinée bu ñu nekkee fi mu toll nii ci sécurité dafa fekk ni kàddu yi premier ministre wax nii dana peser lu am solo ci loolu dinañ wane ni gouvernement Sénégal de ka nga xam ni mooy njiitu jëwriñ yi àndul ci li nga xamante ni bii moom la Embalo def loolu dina tax peuple Guinée-Bissau ñoom ci seen jëmmi bopp sénégalais ya fa nekk danañ leen xool beneen bët bu bokkut ak bu fekkonte ni wax ji amut bu fekkonte ni premier ministre waxut mën na firi leneen moo tax parensaay bu ma gisee nit di wax ne premier ministre domaine bi lu tax mu wax lii parce que président jël na initiative bi ma ne ko déet defal très attention président lii mu def nii gis naa benn vidéo boo xamante ni bi ay Guinéen di manifester di am loo xamante ni ñu ngi koy taxé sunu président tey bu premier ministre bi waxutoon sunu doomu réew ya fa nekk ca Guinée-Bissau danañ xat lool ndax seen ab nekk kon foofu dana nekk nekkin woo xamante ni bii tey daañu mën a génn di dox seeni mbir ak yooyu ñu ne ñii kat li peuple bi bëggoon seen président moo ci jàppale ki nga xamante ni ki mooy Embalo pour lii dal ko bu boobaa mën na demee neneen donc kaddu yi premier ministre yëkkati kaddu yu am solo la te peuple Guinée xam nañ ni askanu Sénégal ànduñu ci lii nga xamante ni bi xew na ci seen dëkk parce que dama seetaan benn ci ñi nga xamante ni bi ñooy ressortissants waa Guinée-Bissau yi nga xamante ni bi ñi ngi ci Sénégal mu am ku wax ni Sénégal da leen a inspiré mu ne président Diomaye dafa war a fàttaliku fi mu jaar parce que am na loo xamante ni bii tey kii wut te ñoom Sénégal moo leen inspiré parce que li nga xamante ni kii moom la waa ji def muy opposant bi dafa joxoñ comme ni premier ministre Ousmane Sonko joxoñee ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax président Diomaye lu mel noonu mooy li xew Guinée-Bissau kon fii la ñu copier modèle boobu ba noppi ñun ñu am ci beneen taxawaay boo xam ne gis seen président daal di ñëw fii def li muy def ba noppi nekk ci biir réew mi loolu neexul ci xol moo tax discours premier ministre discours la boo xamante ni bi bu am solo la te dafa baax ci jamono jii ñu toll nii parce que dana gën a tax sunu doomu réew yi nga xamante ni bi ña nga nekk ca Guinée ñu mën fa wax ji dana leen fa yaatal nit ñi xam ne bu ñu leen gisee ne leen yéen de seen gouvernement àndul ci lii loolu dafa nekk loo xamante ni bi kon ñàkkoon a wax moo doonoon musiba mais wax ji am na solo trop li xew Guinée nag jàpp naa ni loolu nga xamante ni bi moom la premier ministre wax yëf yi noonu la war a demee Afrique waruñu seetaan nit ñi daal di tànnal seen bopp ñi leen di war a wuutu parce que loolu lañ bañaloon Macky Sall Macky dafa ñu bëggoon a tànnal moom kan moo war a wuutu Sénégal naan Sénégal du ma ko teg ci loxo yi te moom bi ñu koy teg ci loxo dañ ñoo tàggu dafa ñëw wax ni nga xamante bi loolu la bëgg wër Sénégal convaincre sénégalais yi déglu ko dégg ko daal di koy voteel léegi yow sénégalais yooyu nga xam ne ñoo la tànnoon nga ne non bu may dem man réew mi dama ko bëgg a teg ci yeneen loxo yow doo bàyyi ñi nga xamante ni bii rek
ñoom ñooy waa réew ma xool kan lañ koy teg ci loxoom. loolu même teg schéma la Embaro nekk parce que bëggut a def li nga xam ne mooy li peuple guinéen bi décidé parce que li peuple guinéen bi décidé loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li war a ne ñoom ñooy tànn kañu tànn kooku mooy ka war a toog mais nga daa dee fexe de telle sorte que ña nga xamante ni bii ñoom nga nekkaloon organiser sa yëfi bopp def li nga xamante ni bii moom mooy ki daal de ñëw ne coup d'état nañ ma xam nga lii wax dëgg fa yàlla Afrique fekk jóguñu ci lu mel nii pour ñu jëm ca kanam dana compliqué trop donc lii mooy li nga xam ne moom lañ doon wax ci Guinée-Bissau encore une fois di ñaanal sunu doomu réew ya nga xam ne ñoo fa nekk sunu borom kii leen waaye di rafetlu kàddu yi nga xam ne premier ministre yëkkati na ko nga xam ne Afrique gi yëpp foo tourné ñi ngi koy waxtaanee mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la parce que kàddu la yoo xamante ni bi permettre na bépp sénégalais parce que mënuñu woon a déglu ci moom lu weesu lii mu wax parce que lii moo ñu wan nañu ki nga xamante ni ki démb ak bërki démb lam ñu doon wax même mu nekk ci poste ak bu mu mën a doon même propos yooyu mooy yi nga xam ne moom lay wax donc lii moo tax Ousmane Sonko ak sénégalais yi di continuer di nekk ba faaw parce que yoon bi nga xamante ni bii moom la jël nii bii yoon kese la askan wi del wax ak ñoom dëgg ak circonstance bu mu mën a ne mbokk yi ak xarit yi dañuy àndandoo déglu Pape Djibril Fall waaye dinañ déglu Ousmane Sonko tontu bi mu ko tontu waaye dinañ déglu waale aussi tamit Pape Djibril Fall dem na ca TFM aussi tamit di weddi li nga xam di wax li nga xamante ni bii moom lañ koy wax noonu ci wàllu yambar nee na moom du yambar ñu déglu Pape Djibril je vous en prie. ngeen di digle wala ngeen koy tere da ngeen di def safaan donc man li may ñaan mooy ngeen yokku njàmbaar yokku cawarte bàyyi tuumaalante bi bàyyi yàq gor yi bàyyi yambar bi nga xamante ni gis naa ko ci yéen. am na député nag bu wax ba tudd naan ay yambar parce que suñu ñëwee fii dañuy essayer wax de gros mots pour que seen presse gaawantu titre tel député descend le premier ministre. C'est de la cosmétique. Il faut être sérieux. Yambar mooy góor goo xam ne fu mu wax jooy kooku mooy yambar. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Yambar mooy acteur politique boo xam ne boo xëyee su bëggoon jot yaa ngay xool sa nawle ci politique naan jesneer la sol te tey jesneer la sol moom loolu mooy yambar. mais man bi ñu ma ko waxee je ne me suis pas senti concerné du tout parce que xam naa ne yambaruma. non parce que su ma yambaroon du ma toog foofu. yaa ngi dégg ñëpp ñoom ñi doon ma wax ne ma da ngaa yambar sax ñoom xam nañ ne yambaruma. macha allah Pape Djibril Fall yembar ndee da yembarut quoi Pape Djibril Fall nag bon mën naa ko ñàkk nangul ni d'accord naa ni mën naa bañ a nekk yembar waaye li mu wax nii mooy tax ma ne kon est-ce que du yembar waaw parce que duma yambar moom foo dégg ku koy wax léegi yëg na ak yambar ci moom duma yambar maanaam mi ngi mel ni ñu ne la dof nga ne dofuma ñu ne la yambar nga ne yambaruma et puis di justifier li tax doo yambar xam nga Pape Djibril bi mu jëyee taxé leen de yambar Ousmane Sonko daf ko tontu wan ko ne ko yan melokaan la yambar di am moom waxut nit du ñu yambar wala du ñu kii mais dafa wax ay melokaan yoo xam ne melokaanu yambar la ñu ne yàgg ku ne yàgg na ko dégg ñu naan la góor du jooy
donc bu fekkente ni bii da ngay jooy la plupart boo fekkee ni ki dañ naan la bàyyil affaire yambar yii loolu moom defe naa ni définition boobu yàgg nañ ko indi góor du jooy waaw ak góor goo xamante ni gii tamit mu ne ko góor goo xam ni nit day sol dara nga ne cay wax loolu attitude yambar la aussi waaw xoolal seen yii ñuy sol xoolal seen lii xoolal seen dàll yi xoolal seen lii loolu attitude la yoo xamante ni bi ay jikko la yoo xam ni ay jikko yambar maanaam Ousmane Sonko dafa wane ay jikko yoo xam dafa wax ne ay jikko yii ñooy jikkoy yambar jikko yi la wax maanaam waxut ni diw yambar la wala diw yambar la waaye jikko yi yambar dafa am yoo xam ne jikko yi léegi yow Pape Djibril bu ñëwee daal ne man du ma yambar loolu rek ci jikko yi la ci jikko yi kii la yambar waaw ci jikko yi la parce que soxla wut nga di ko wax bu newut ci yow soxla wut nga di ko wax ngay justifié wu di wax ni man du ma yambar te yéen xam ngeen ni man du ma yambar soxla wut ngay justifié wu surtout fois que yaa ngi justifié wu rek yow ci sa jëmmi bopp tegaat nga sa bopp kon ci pénc mi pour ñu càmbar la parce que le fait que ngay justifié wu dañ lay xoolaat ne la waaw kii lu tax muy justifié wu di wax ni man du ma yambar yow sànni nga baatu yambar tontu nañ la ci wax la ne la caractère yii maanaam yii ku ko jikkowoo yii jikko yambar la góor goo xam ne loo wax jooy jikko yambar la ñëwati ne la nit ki nga xool ko ne jasneer yi ñuy sol seen kii yi ñuy sol te yow loolu yaa ngi koy sol maanaam mais bu ko keneen solee nga ne cay wax loolu jikkoy yambar la léegi yow neel man nekkuma foofu rek nit ñi ñooy juger mais le fait que nga demaat toog ci plateau naan du ma yambar loolu day signifier waat encore que ni liñ lay tuumaal yaa ngi ci tuumaal luñ la sax waaye mais li ñuy wax cadre bi ñuy wax génn goo ko maanaam cadre bi nga xamante ni bi moom la ñu rëdd ne yambar cercle bii la nekk kuy def lii yambar nga doo génn goo ko léegi nga ne waa ñoom sax ñiy wax loolu xam nañ ni man du ma yambar loolu aussi beneen mbir la ñoom xam nañ ni man du ma yambar parce que fi ma nekk yambar du fa ne fi ma toog yambar du fa toog ni nga fa toogee rek toogin wa sorewut ak tooginu yambar parce que Bart daa dem bi Bart demee war faa toog toogu fa c'est parce que Bayna jëlee na ko fa affaire Bayna ba defe naa moo ko tëbal léegi Déthié Fall war a ñëw jëlut poste ba yow yaa dem jëli ji poste ba il faut que kon Bart tëboon Déthié Fall tëb pour nga ñëw donc loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ne maanaam sa premier mandat moom ba ngay dem boobu moom nekkutoon demin wet deminu kii mais bii nga xamante ni bii kii dafa ba kii ba ngay soog a yegsi moo tax nag boo yegsee tamit mën nga faa doxalee neneen noo xamante ni bii nu wuteeg nii xam nga Pape Djibril Fall boo seetee dafa wax mais le fait que mu dem sax nekk ci lii muy wax dafa am ñaari point yoo xam ni daf ko wax benn bi dafa jëm ci ambulant yi beneen bi jëm ci wàllu hôtel yi leeg kii te Amadou Ba tontu ko Amadou Ba bi mu tontoo Pape Djibril da ngay yëg ni Pape Djibril li muy défendre sax xamut yëf yi nan la demee parce que Amadou Ba bi mu ko tontoo la da ngay yëg ni li xew lépp ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo signé contrat yi muy nguuru Macky Sall niñ ko signé nga xamante ni bii coono gi sénégalais yi di daj
ba léegi ni ñun sénégalais yi coono gi ñuy daj lépp nguuru Macky Sall moo ko fi ba mu signé contrat bi noo xamante ni même bu jafe-jafe amee du Sénégal lañ koy attee waaye ña ngi koy attee ca France ba noppi ñu sóoraale ci contrat yi lu jëm sax ba ci bu régime bii bu fi jógee beneen régime ñëw boole nañ ko ci contrat yi def ko noo xamante ni bii tey dañoo sécuriser ki nga xamante ni mooy ba ku fay liggéey la muy teg ca yow ak yépp loolu yépp nekk loo xamante ni bii nguuru Macky Sall moo ko signé mu nekk loo xam ne jaaduwul te terewul Amadou Ba wax na ko ne ko ñi ngi jéem a fexe pour nu ñu gën a woyofalee liggéeykat yi donte am na yu bari yoo xamante ni bii ñi ko signé ñoom ñoo signé lool bi mu ñëwee ci ambulant yi Maître Bamba Cissé dafa ñëw ak moom ne ko dafa mel ni am na lu bari loo xamante ni bii yéen xamu leen ko parce que tamit bu ngeen nekkee élu ñu far leen da ngeen a war a xam loi yi nga xamante ni bii moom ngeen signé moom ngeen voté fii loi yi ngeen voté da ngeen koo war a xam waaye da ngeen di voté ay loi tant pour autant que ngeen xam lii ni yéen a ko voté maanaam li may def ci mbedd mi yéen a ko voté député yi ñoo ko voté te nag sax ak oyofal da cee am parce que bu ci oyofal amutoon dañ lay jàpp tëj la ci kaso bi mën nañ laa tëj ba diirub 2 at te loolu yépp amu ci kon ak oyofal a ngi ci tolluwaay yooyu yéen député yi yéen a ko voté day baax boo nekkee élu bëgg a wax ci benn sujet nga gëstu sujet bi ne sujet bii de bëgg naa ci wax bëgg naa wax ci ambulant yi nga xool ñii li ñuy def nga gëstu ji lan la ca assemblée nationale defoon lan la ca voté woon lan moo tax lii mën a ne ba booy songu ki nga xamante ni kii mooy ministre bi di nga liñ koy wax di nga ko mën a teg fu wér loolu nag day nekk loo xamante ni bii tey ki koy def du tayel waaw mais da lay wóor ne la bu fekkonte ni Pape Djibril Fall li muy défendre liggéey na ko liggéey bu sérieux du ci wax nii mu ciy waxee ñu ko ciy tontu boo xamante bi da ngay jàpp ni am saa njóogu moo xamante ni bii dafa wëndeelu fëre rek ñu dugal ko assemblée nationale mu ñëw rek romb kii mu am lu ko naqari rek mu ñëw rek dal ci kaw kii demee ko côté sentiment déedéet jàng nga yàlla am na lu mu la may jàng nga journaliste nga fekk nga benn situation jàpp nga ni situation bi warta demee nii nga xool texte assemblée daal di xool affaire déguerpissement ak yooyu loi yooyu lan la ci kii wax boo ko xooloon defe naa ni di nga gën a mën a formuler say question ba boo ko posé ci penc mi ministre bi bu lay tontu du la tontu bii nga xamante ni bii kat façon mu daanaka toroxal la parce que bi mu la tontoo nit ñi dañoo yëg ni xamoo Amadou Ba bi mu la tontoo tamit nit ñi dañoo yëg ni xamoo te nag li gën a bon nag mooy ku xamul bu lay kaasal musiba mën na laa sax indil musiba maanaam tey ambulant yi ak ñi nga xam ne ñooy ñooñu parce que du xam fu yëf yi toll day gis yëf yi rek topp ay émotion ak kii mën naa kaas sax far sànk la yow parce que da lay xeexal te xamut yëf yi lan la sunu borom nee na balaa nga maa jaamu dag may xam ba pare soog may jaamu moom laa dégg benn waay ne parce que mën ngay jéem a ñëw di xër ba yokk timis def ko 5 ràkk te bu boobaa da lay lor donc yii mooy yi nga xamante ni bii mooy mbir yi balaa ngay xeexal ay nit da nga war a gëstu ji d'abord xam ba pare boo xamee ba pare nga ne lii de ni ma ko gisee nii de kii waaye dinaa gëstu nga dem toog gëstu ji xool réew mi lan la wax ci lii ndax lii ñuy def dañ koo teg ci yoon wala teguñu ko ci yoon bu fekkee ne teg nañ ko ci yoon nga ne d'accord teg nañ ko ci yoon de waaye de situation réew mi est-ce que ak oyofal waru cee mën a am parce que am na noo doon waxee ne est-ce que ak oyofal waru cee mën a am mais da ngay kaasal ñoo xamante ni bi ñoom ci seen jëmmi bopp xam nañ ni lii ñu nekk du yoon mos naa déglu benn ambulant bu honnête macha allah
mu ne lii ñuy def xam nañ ñu du yoon fi ñuy lal xam nañ ñu du yoon lii nga xam ni moom la ministre bi di def dëgg la lii la war a def waaye nag ñi ngi ñaan ay borom kër lañ te nangoo liggéey ñu dimbali ñu wutal ñu foo xamante ni fii daañ fa mën a dem jaay loolu mooy dëgg parce que même nit ki bu fekkente ni yaa ngi koy kaasal nangul d'abord parce que moom nangu na ni d'abord nii mu koy defee jaaduwul yow mi koy kaasal tamit da ngay njëkk a nangu loolu ba noppi nag ñaan ak woyofal daan ne ay boroomi kër lañ yoo xamante ni bii kat dañuy daan seen doole yor seeni njaboot est-ce que duñ leen aménager fenn dimbali leen jàppale leen parce que tamit cadre de vie bi war nañ koo defar waaye est-ce que duñ leen defal lii duñ leen defal laa pousse gouvernement bi pour mu gaaw taxaw ci seeni mbir parce que yëf yi mën taxaar bu boobaa daañu la tàccu dinañ xam ne li ngay wax ni waxi nit la mais boo ñëwee fekk ñoo xamante ni bi nekkuñu ci yoon te ñoom xam nañ ni lii ñuy def kat du ci yoon ba noppi nag nga leen di kaasal mel ni ñoom dañoo ne ci yoon bu boobaa mën nga gën a aggraver seen problème te loolu baaxut mbokk yi ak xarit yi ndekete Pape Djibril coow li yëpp Pastef la bëggoon a dem kan moo ñu xamal loolu Fadilou Keita ñu àndandoo déglu Fadilou Keita mu faram fàcce je vous en prie. yàlla perdre sama temps en fait sérieusement dafa nekk député te député dafa am cër bu ko yàlla jox fii Sénégal. texte yeeg loi yi may ko mu am gëdd am dayo bi ñu respecté ko jox ko standing bi mu am. mu am droit wax premier ministre am droit tontu ko moo tax ñoom ñaar ñuy jëflante mais mun na am sur le terrain politique su wàccoon ci base yi mun na am un coordonnateur communal mun na régler problème am wala sax benn militant mun na régler problème am mais tey yàlla moo ko may li mu kii mën nañu kii soit dina passance Pape Djibril Fall sunu xarit la woon. damay wax la woon parce que wax naa fi benn émission fii laa ko waxee sax Sénégal mais leen Pape Djibril Fall toog nañ ci oto maak moom mu ñëw jël si ma ñu ànd mu ne ma dama bëgg dugg Pastef maa ko dissuadé ne ko bul dugg Pastef parce que boo duggee Pastef li ngay liggéey Sénégalais yi di si gis seen bopp télévision boobu dañ lay daax parce que duñ nangu nga porter li ngay porter noonu tey ba pare bokk biir Pastef duñ ko mën a nangu maintenant jéemal dugg ci ay formation yokku sa xam-xam def lii def laa ba moom sax mu ne ma à l'époque dama bëggoon voyager Angleterre laa bëgg dem jiitu na loolu bi Sadikh Top bindee livre bi si Ousmane Sonko dañoo seet un modérateur bi ñu koy waaj a présenté les gens avaient pensé à Pape Djibril Fall mais à l'époque le président Ousmane Sonko loolu moo nekkoon xaatam te mu ne non bu leen ko exposé parce que bu leen ko exposé mën nañ ko indil ay gàllankoor ci liggéeyam yaa ngi dégg après nag bi mu bëggee nekk député am na sax benn discussion bu ndaw bu ñu am boo xamante ne un jour daf ma woo ne ma angle de tir laa soxla quoi ma ne ko saa man sama liggéey man ak sama xalaat c'est pour Pastef les patriotes yaa ngi dégg pour man waxal lépp loo xamante ne war nga ko wax mais éviter di affronter frontalement Pastef les patriotes parce que gars yi ay nit yu dëggu lañ et puis li ñuy porter comme idée yow mënoo ko dindi en fait c'est-à-dire que li ñuy défendre ñun mënoo ko dindi donc vas-y mollo mais après il a été excessif ci yenn affaires yi duggal ci loo xamante ne boo ko parce que politique aussi mën nga ko def tey l'exemple Thioye xam nga Thioye c'est pas la première fois que le premier ministre traite comme ça en fait Tafsir Thioye yàgg na ñëw assemblée wax ay xalaatam wax lépp lu mu kii vraiment nekk fu mu nekk ñëpp xam nañ ni il est PDS yàgg na fa am ancrage et tout tey wax lu mu xalaat ak technicité ak sérieux su paree jug dem yoonam. macha allah Pape Djibril Fall kon problème am lan la dégg nga li nga xam ni moom la Fadilou Keita wax expliqué na ay points yoo xamante ne bii tey moo lay permettre nga comprendre parce que nee na Pape Djibril xaritam la woon waaw parce que wax na ko ne ko dafa bëggoon a ñëw Pastef moom it mu expliqué ko xamal ko ne ko ñëw Pastef day xaw a doy waar parce que fi nga nekk noonu sax mën nga am ay jafe-jafe mën nañ la dàq wala mën nañ la lii loolu mooy conseil bi nga xam ni moom la ko Fadilou jox léegi nga daa dee gis ni conseil bi nga xamante ni moom la ko jox léegi Pape Djibril nan la déggee conseil boobu
parce que par exemple saa nit mën na wax ne dama bëgg a ñëw ci bërëb yow nga gis lu ko mën a yàqal mais moom bi muy tànn pour ñëw ci bërëb bi li nga koy wan mën na gis ni yow da nga koy bloqué da ngaa bëggut mu ñëw maanaam mën na ko analyser noonu mën na ko analyser sax ne da ngaa siis loolu yëpp ci analyse nit la maanaam yow mën ngay bëgg a dimbali nit ki parce que dafay am looy xamante ni bi yaa ngi koy gis te gisu ko wala loo xam ne xam nga ko te xamu ko xamal ko ne ko am na yoo xamante ni bi boo yegsee mën na la jural lii ak lii ak lii te yow loolu bëggoo mu dal ko mais moom mën na ko analyser que ni saa yi lu may siisee lu tax muy bañ ma ñëw ba nettali na histoire bi nga xamante ni bi moom Pape Djibril mës na toog nettali ko maanaam bi nga xamante ni bi livre xawma kii bi nga xam ne bi Pape Djibril moom lañ bëggoon a jël pour mu nekk orateur beeg yooyu te Pape Djibril ne bi ñu waxee loolu moom moo ko njëkkoon a nettali Ousmane Sonko dana leen pante bi mu nekk bu leen ko jël parce que bu ngeen ko jëlee mën ngeen ko yàqal waaw léegi boo jëlee Pape Djibril bi muy nettali loolu ak bi muy nettaliwaat bii mën na jàpp ni mën na calculer moom ci ay calculam lu tax Pastef sawaruñu ci samay mbir mbaadu dafa am ñu may bloqué pour bañ ma dugg fa donc nag loolu pareen saay mën na expliquer lu tax mu jàppal Pastef ba tax ni muy politiquer nga gis ni politique am ak ni mu daan jàngatee nga xam ni jàngatam ku jàngatu ku bëgg a dem Pastef la mais mu ñëw di politique def leen noonu kon da ngay gis ni li romb moom neneen la ko jàngatee nu wuuteeg li nga xamante ni bii dëgg-dëgg parensaay mooy li am moom mën na ko jàngatee ni ñii maa ngi leen di waxal maa ngi kiiw ak ñoom mais maanaam sama lépp bu ma fa bëggee dugg ñu bañ daal di may tegal yeneen yoo xam ne bi teguwut te bañuñu ma di leen waxal lu baax su ma bëggee suñ ma waree jël sax pour kii am ñoo xamante bi dañ naan noonu bu leen ko jël pour mu def lii ak lii donc ñoom daal nañ ma fàyyi fee ci télé ba rek bugguñu pour ma ñëw jege leen donc nag naa politique naa leen def noonu loolu te fekk ne ñi ko doon def dañ lay defal liñ lay defal c'est parce que ñoom xam nañ fi yëf yi toll ak danger bi ci nekk te xam nañ ni journaliste nga nañ la teel sa loolu mais yow xamoo ko jàpp nga ni dañu lay bloqué te fekk ne ñoom bëgg la moo tax mënuñu laa ubbil parce que buñ la ubbilee c'est pour protéger la par exemple loolu donc nit da koy def pour protéger nit nga daa non kii moom bu leen ko ci boole quoi kii moom bu leen ko ci boole c'est parce que xam nga rek après moom mën na koy di lay jafe-jafe quoi garaawul ñun bu ñuy sacrifié wu nañ sacrifié wu quoi mais kii moom soxla wut a boole waaw parce que temps bi yëf yi dafa doy waar fekk loolu lañ la bëggaloon mais xamoo ni yow lii lañ la bëggaloon parce que la preuve journaliste Pape Alé Niang nga xam ni fës na lool ci li nga xamante ni bii moom la ñuy wax Pastef nga xam ni mu taxawoo Pastef ni mu doon jàppee ci yëf yi gis nga li mu ci daj gis nga après li mu subir parce que li la ñoom Fadilou wax kenn mënu ko dindi parce que Pape Alé ñàkk na place am ca 2S après ñàkk na fa place am demaatoon na ci yeneen télé yoo xam ne après ñàkk na place am c'est parce que lan moo koy nit kon donc li ñoom Fadilou doon wax mënee su koo weddi parce que loolu bañaloon lañu ko jàpp nañ ni yaa ngi ci télé boo xamante ni bii ki ko moom peut-être yaa ngi fay gagner sa vie normale te Pastef amagut lu mu la mën a jox te am na loo xam ne buñ la ko xañee problème am ñu bëgg laa tatagalal loolu léegi nag yow loolu mën nga ko jàngatee ni ñii dañ maa siis
te fekk ne say intérêt dong moo tax ñu lay téel yëf yooyu léegi nag moo tax ngay mën a comprendre Pape Djibril kon da ngay jàpp ni le fait que bi mu daan toog di analyser le Pastef nga gis ni dafa féeteeg Pastef kon wan na leen ko ne leen bëgg naa dugg si ñëw na gis ni am na ay barrage léegi nag mu ne naa jàkkaarloog ñoom def leen li nga xamante ni bi moom la ñuy wax nekk seen opposant lu ñu wax ma dindi te it lu ma leen mën a wax ci lu doy waar ma wax leen ko lii mooy yëfi donc waxu Fadilou Keita bi boo ci sukkandikoo rek da ngay comprendre lan moo tax Pape Djibril di doxalee nii mbokk yi ak xarit yi parce que aussi tamit bul exclure parce que pare na saay bu ma la bëggee noonoo parce que bu ma gisee ne yow xajaloo ma bëgg laa noonoo mën naa dem ci sa pire ennemi defal ko samay proposition est-ce que du looloo tax mu dugg ci politique loolu ici tamit lu jar a bàyyi xel la dem ci sa pire ennemi loolu mën na nekk c'est possible mbokk yi premier ministre Ousmane Sonko daf ne liggéeyulul président Diomaye Faye muy kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ñu déglu kàddu yi soog a ñëw faram fàcce je vous en prie. ku nekk mun na am doxalinam ci wàllu état tey la ñu gën a farlu ci liggéey parce que li gars yi xamul man liggéeyalu ma président Bassirou Diomaye man Sénégal lay liggéeyal ma président. waaye liggéey gi may liggéeyal Sénégal dafa nekk ci kilifteefu président Bassirou te ci mandaam lañ koy comptabiliser kon lépp lu ma jàpp ni lii njëriñ la du ma ci xaar président Bassirou lépp lu ma yaakaar ni lii safaan ba la du ma ci xaar président Bassirou moo tax contexte politique mënul am impact ci suñu xëy ak suñu gontu ak suñu liggéey te tey séance bi wan na leen ni tey la ñu gën a farlu ci liggéey bi pour réussir le projet qu'on a promis au Sénégal. mbokk yi premier ministre Ousmane Sonko li mu wax daf ne liggéeyalul président Diomaye Sénégal lay liggéeyal y a une nuance ci liggéeyalu ma président Sénégal lay liggéeyal par exemple nit dafa war a xam fi mu ne lan moo ko war am na ñuy jaawale te boo seetee contexte lii mu wax nii mooy li nga xamante ni bi noonu la mës a doxee ci liñ ñu nettali ci jaar-jaaram maanaam bu leen fàtte ni Ousmane Sonko taxawoon na wax ni Amadou Ba mi nekkoon seen kilifa da daan yëkkati dara mu ne ko tegal ci suuf la taxoon mu am sañ-sañu ne ko tegal ci suuf Amadou Ba mooy patron waaye liggéeyalul Amadou Ba réew mi lay liggéeyal il faut ñu def différence liggéeyal patron bi wala liggéeyal réew mi liggéeyal président wala liggéeyal réew mi ñu bari nag léeg-léeg dañuy jaawale liggéeyal patron bi ak liggéeyal entreprise bi wala liggéeyal yëf yi journaliste yu bari sax noonu la ñuy doxee fi mu toll nii am na journaliste yu bari yoo xamante ni bii liggéeyal tuñu seen métier journaliste mais seen patron la ñuy liggéeyal moo tax seeni gis-gisi patron ak seeni kii patron la ñuy dugal ci liggéey bi ba dootul méngooti li ñuy def dootul tuddati journaliste loolu nekkati mbirum journalisme parce que dañuy xool nu ko patron bi bëggee nan la patron bi xalaatee ñu koy defee noonu waaye xooluñu lu gën ci entreprise bi wala lu gën ci métier mi nga xamante ni bi moom lañ njëkk déedéet mais nan la ko waa ji bëggee ku mu mere ñu mere la ku mu àndal ñu ànd ak yow maanaam nekkatuñu di liggéey journaliste loolu mooy
sew-sew bi nga xamante ni bii moo ci ne moo tax li nga xamante ni bii tey jii bu fekkente ni président Diomaye dafa jël Ousmane Sonko teg ko mu nekk premier ministre da koo teg premier ministre pour mu liggéeyal réew mi mu jàpp ni kii li ñu bokk muy projet bi xam na ko te mën na koo doxal naa ko fi teg mu doxal yëf yi parce que moo ko jaay fépp kon maîtriser na projet bi lan la te xam na li projet bi di laaj kon amut ku ko gën foofu mu teg ko fa lim ko fa teg muy doxal léegi nag moom buñ ko fa tegee moom mu daal di ne man de wax dëgg fa yàlla kii ma fi teg muy président de la république dinaa ko wan ne ko de wax dëgg fa yàlla jàmbaar la fi mu ma teg vraiment dinaa ko fay bor maanaam li si la mi doon wax leple ak fay bor nga ne léegi lii mu ma defal danaa ko fay bor président bi muy nommé premier ministre waru ko nommé moom it c'est parce que da ko nommé daal di ne day fay bor waaye dafa war a jàpp ni kii mooy ki gën ci poste bi mais pas bu jàppee ko fay bor premier ministre it da ko war a wan ne ko maay ki gën ci poste bi parce que ci yittey Sénégal laa nekk waaye nekkuma ci say yitte yow ci yittey projet bi laa nekk nu may def pour mu dox ñiy jàngat Ousmane Sonko yépp dañu koy jàngat parce que relation ak président maanaam dafa war di wax yaaram kalaa su président ne nii mu ne nii su président ne maanaam foofu la seen problème nekk parce que nekkul foofu te loolu mooy suñuy problème ñun réew mi maanaam damay ñëw jël la ne la defal ma lii ba pare au lieu ma def loolu mais yow may xool lii ma war a def kat mën naa koo def mais bu ma ko defee naa ko def yow selon ni nga ko bëggee te fekk yow ni nga ko bëggee mën naa bañ a doon ni mooy li gën dama ko war a def ni mu gënee boo ñëwee ne man de li ma la doon wax moom ni ma ne la way mais c'est parce que lii ak lii moo tax ma defee ko nii parce que lii mooy li gën loolu mooy xaajale nga liggéeyal nit ki ak liggéeyal réew mi kon donc dañu war a xam ñun lan moo tax ñu jóg liggéeyal réew mi walla liggéeyal nit ki donc moo tax bi mu defee différence daal ne liggéeyaluma président Diomaye mais réew mi laay liggéeyal Sénégal laay liggéeyal président Diomaye tamit liggéeyalul premier ministre waaye moom it Sénégal la war a liggéeyal ministres yi tamit noonu lañ war a fonctionner xam ni Sénégal la ñuy liggéeyal démb rek maa ngi ciy jox exemple son bu ma ne ko loolu mooy ñun parents yi dañuy échec ci lu bari même ba ci yar sunuy doom parents yi yaruñu sunu doom pour mu yaru mais dañ koy yar pour mu ragal ñu dañuy def jaawale entre sa doom ragal la walla sa doom yaru ki ngay yar pour mu yaru boo fa nekkee boo fa nekkut day yaru waaye ki ngay yar pour mu ragal la boo fa nekkee li ngay bañ yépp du ko def lépp looy bañ du ko def waaye boo génnee lépp looy bañ ma nga ca parce que yow la ragal moo tax il faut parfois ñu xam lan mooy yëf yi dëgg-dëgg te loolu mooy li nga xamante ni bii moom la premier ministre wax fii yëf yi dëggantaan mooy liggéey pour réew mi mais pas pour président donte nag li muy liggéey ndam lu mën a am nguuru président Diomaye la moom la ñuy attribuer yëpp parce que ci bilan la mérite bi yëpp président Diomaye moo koy am ak réussite bi nu mu mën a demee moo tax mën nañoo fénqoo mën nañoo werante mën nañoo kii parce que ku ci ne day jàpp ni lii may def mooy li gën waaw mën nañu féewaloo ci mbirum réew mi waxuma nag ci politique
loolu leneen la président dana woon du politique kon donc foofu terrain boobu man bugguma ko faa gis quoi na nekk ci terrain bi terrain réew mi parce que terrain politique moom bi ma waxee ne ma politique atut bés bu ci génnut moom vraiment foofu moom du ma ko fa kii quoi du ma ko fa analyser parce que li ma waxoon il faut mu ñëwaat du wax ma ne ma dugaat naa ci politique parce que lii moom mu nekk moom waxuñu lool ci wàll bi nga xam ne mooy wàllu réew mi loolu la donc loolu mooy li am solo waaw lii moo tax wax léeg-léeg Ousmane Sonko day wax joo xam day diis lool ci ñooñ système wax ji day diis ci ñoom parce que xalaatuñu ni wax ju mel noonu premier ministre war na koo génne te pourtant wax jooju mooy dëgg liggéeyalu ma nit réew mi laay liggéeyal loolu mooy dëgg mais dafa diis lool ci ñooñ système mais ñi nga xamante ni bi tey ñooñ anti système wax ji dañ koo comprendre yàgg na moo tax bu waxee loolu du def benn effet ci ñoom parce que day nekk lu naturel lu normal noonu la moo war a demee mais ñooñ système moom dañ naan laa ilaha illallah dégg ngeen li mu wax nee na liggéeyalul Jomaay kii dafa yàpp Jomaay fekk ne Jomaay bu ko pikiiru kiiwu système bi jàpput nekkuñu sol ko war na xam ni lii ci lañ mës a nekk ñoom parce que ñoom biñ nekkee ci parti Ousmane Sonko nekk président parti ba da daan wax ñu dindi parce que liggéeyaluñu woon Ousmane Sonko mais parti bi lañ doon liggéeyal moo doon tax ñu ne ko lii du demee nii mu ne nii lay demee ñu ne ko du ni demee parce que lii ak lii parce que ñoom ñëpp lan lañ doon liggéeyal mooy parti bi lañ doon liggéeyal mais liggéeyaluñu woon Ousmane Sonko mais parti bi lañ doon liggéeyal tey tamit même bu ñu yoree réew président Diomaye nekk président Ousmane Sonko nekk premier ministre liggéeyalul président Diomaye mais réew mi la ñuy liggéeyal donc lii defe naa ni amul benn problème ci ñoom les autres ñi ci am problème nañ xoolaat seen bopp. mbokk yi ak xarit yi ñi ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne bii ñi ngi ko doon ànd ak yéen ñuy joxante dig daje beneen samedi ci waxtu wi jërë ngeen jëf. mu nekk analyse yu am solo. jàngat yi nga xam ne Sa Ndiogou daal dina koy amal li xew fan yi si actualité politique bi fële ca Assemblée nationale la fa premier ministre Ousmane Sonko wax bokk si pendant le 8 waaye avant le 8 waaye après le 8 liy xew moom Sonko waxoon na ko te gis nañ ko. ñëw na si moom Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne daal dina ko ci amal ay Pape Djibril Fall mi nga xam ne biir Assemblée nationale dafa yëkkati woon ay kàddu bay wax gars yi daal bëggul yambar gi nga xam ne daal gis na ko si ñoom ak yu ni mel ku nekk ak kàddu goo xam ne bi mu ko waxee ba toog premier ministre Ousmane Sonko daal dina koy tontu si kàddu googee nga xam ne nag yëkkati na ko. jëmale ko ci ñoom moo ngi noonu xamal ko ne ko daal yambar mooy ki ni dégg micro muy jooy bu waxee bala moo daaneel jooy ak yu ni mel nga xam ne mën nañ ne xaw naa viral fan yii nii digganteem ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu wax ne liggéeyut Diomaye noonu liggéeyut ngir Diomaye waaye dafay liggéey ngir sénégalais yi. loolu nag Sa Ndiogou ñëw na si tamit mbokk yi ak jàngat yu am solo yi nga xam ne amal na ko waaye même Fadilou Keita aussi ñëw na si mbirum Pape Djibril Fall moom nga xam ne nag wax na ne daal bëgg-bëggam nekkul woon lu dul dugg Pastef loolu nag lañ si mën a jànge mooy ay jamonoom pertinence bi nga xam ne nekkoon na si Pape Djibril Fall si émission jàkkaarloo sénégalais yëpp sopp ko bëgg ko. nañ dellu ginnaaw rek arrière xool révélation yu am solo yu am doon na ko def pertinence koo nga xam ne amoon na ko lan moo ko waraloon ana si kan la doon wax si lan la doon wax loolu ñu si delloo ginnaaw rek dinañ xam ndax ñu bari dañ naan Pape Djibril Fall monte bu njëkk nice de dafa doon def ay contribution yu am solo waaye depuis mu ñëw mel na ni daf kii ni ñu ko waxati
def opposant Sonko ba léegi mbir yi dafa xaw a kii daal arrière ay mbiram loolu nag boo delloo ginnaaw déglu la mu doon wax ak li muy wax léegi di nga comprendre moo ngi noonu nekk lu am solo moom Sa Ndiogou ak lu mën di xew def na révélation yu am solo bokk na sax mbirum Embalo fële ca Guinée Bissau xam ne mbir yi am na ay xabaar yu si jotaat rot moo ngi noonu information yi nga xam ne am nañ ko mooy Guinée Bissau bu ñu sukkandikoo ci confidentiel Afrique xam leen ne Embalo moom ma nga wutali Congo Brazzaville ci information yi ñuy mujjee jot mu ngi noonu CEDEAO ñu mel ñun ñëpp dafa mel ni ñu ngi commencé xool li xew Guinée Bissau coup d'état la wala déet opposant Guinée Bissau bii nga xam ne nag moo di Fernando Dias da Costa moom nag jot nañu info ne ma nga ci Ziguinchor ginnaaw bi mu bokkee ci élection générale yi Paul Kagame président rwandais moom daal xam leen ne li xew Guinée Bissau soxla nañ ay waxtu ngir xam li xew lan la dëgg-dëgg ginnaaw bi ñu gisee premier ministre Ousmane Sonko Assemblée nationale kàddu yi mu fi yëkkati jàpp ne mbir mi combine la lu ni mel waaye coup d'état bi tax ñuy wax daal amul loolu nag gis nañ population Guinée bi génn remercier président wala premier ministre Ousmane Sonko si loolu la nga xam ne daal dina koy wax ñu gis seen président bi ñëw Sénégal ginnaaw loolu nag bu mu amee yàggul dara ñu ne daw na dugg Brazzaville Embalo mu ngi noonu du ñàkk sécurité gi mbokk yi dinañ si ñëwaat fi yeneen xabaar gën a yaatal mbir yi gën ko faram-fàcceel li xew lan la ndax coup d'état dëgg-dëgg moo am wala mbir yi dafa rax ay tappale loolu lépp dinañ si ñëw mbokk yi di leen jaajëfal di am contentement ak mbégte saa su nekk si topp ngeen ñuy topp jaa ngeen jëf